man xaalis boobu dama ko suur dama ko suur quoi parce que ñun waa famille Doucouré li ñu war a def mooy di jàppalante mais man mënuma bokk famille Doucouré ba pare famille Doucouré ni man ñëw ci man yaa ngi dégg bëgg li mu bëgg may wàññiwaat dooleem di ko lekk wala ma koy jox sama njaboot loolu dama ko rus gàcc la ci man quoi waaw te wax dëgg yàlla suñ borom defal la patto làgge woo ngay liggéey nekk jeune di mos as tuut yu ci bari mën nga ci bañ a dugg wallaay ku baax mooy def li ngeen naam sax du baax vraiment absolu mën na am sax da doon baax sax mais dafa am loo xam ne danga koy suur quoi parce que xaalis may na lépp mais xaalis xañe na lépp man businessman woonam ba sonn man fii ba nekk ni businessman sa waay naka mu yëpp jaam mais gisoo ne lii boo ko kiwee lii di nangam man la c'est-à-dire ana gaay yi fan yi dañu am ay kii quoi ay décès na moo tax ñu stand by na semaine bi ñëw nañu reprendre mu ne Sadi yow te aga gore lay fo tollu Sadi bi nag moom amul prix loolu tam gars yi nañ ciy bàyyi xel quoi des fois nga gis ki jënd billet lii ki jënd billet lee ñu defee ne jaaykat billet bi moo leen tegtil quoi puis billet moom amul prix billet day yéeg di wàcc tey mën nga jënd billet 1 million suba mu nekk 800,000 tey mën nga jënd 1,600,000 wala suba mu nekk 3 millions ça dépend tey mën nga ñëw jaaykatu billet mu ne la billet amul suba nga dem mu am parce que day am billet yoo xam ne dañ koy réserver mu tëb su tëbee rek moom mën na ko capter day amee noonu quoi mooy loolu rek li ma leen wax rek des fois numéro bi ngi gaay sa numéro laa soxla buñ jëlee numéro bi yow li ngay bañ nii ci kaw nii loolu lañ lay laaj ci suuf moo tax ñu ci bëri ñoo xam ne dañ leen dóor ñi leen dóor ñoom ñoo ubbi porte bi nga xam ne mooy tax kooku dóor leen parce que man mënuma comprendre nga ñëw nii ñuy waxtaan ci live bi ma lay wax man li fa sama xam-xam toll mais yow nangoo loolu yow li nga bëgg rek nga bëgg a dégg nga jël ma ci suuf woo ma téléphone ma ne la carrément man liggéeyuma ci bii jaayuma bii def naa ko fi benn gel am na ñetti message am yoo xam ne tontuwuma ko ba léegi. lépp jaamu naa Lamine si bon maanaam dëkk bi c'est-à-dire wóorul maanaam yu da ngay def lu baax de jublu si ñooñu di laaj seen numéro am ñoo xam maanaam dañ ciy naxee xam nga di titre naan ay c'est-à-dire maa ngi numéro moo boole yi xam nga yu mel noonu quoi. xam nga bu jox kenn seen numéro. comme li booy bi doon def Messi fii voilà mi ngi noonu quoi tu comprends nga voilà ku bëgg information leer na yéeg xam nga tegal ku leer nañu moo gën parce que jamono ji léegi dafa doy waar quoi parce que alxuraan kat jamono li wóoratul gis nga ñi laaj seen numéro doo xam maanaam ku si baax waaw wala nga ut soit benn numéro boo xam spécial la pour ñoom quoi pour ñun ñu nekk TikTok di informer wu quoi pour spécial loolu. waaw man bu bëggee dégg-dégg moo tax ba gars yi saa boo ñëwee rek dama lay yebal ci gars yi na la demal ci Fallou demal ci Daam demal ci Momo. voilà parce que man sama xam-xam dafa bariwul. voilà. man xam-xam bi bariwul soriwul. moo gën quoi.
waaw man xam-xam bi soriwul mais nag nañu bàyyi jël nit ki ci suuf di ko laaj loo xam ne moom neewoon na la ci kaw ne la mënuma ko du ma ko def da ngay jaay billet mën na la jaayuma billet xam nga kuy jaay billet mën na la xaw ma kuy jaay billet. yéen tàkk voilà. dégg mais xam nga ne man xam naa kuy jaay billet man naa jënd billet parce que man wax dëgg yàlla suñ borom dogal na teel naa génn Sénégal te dem naa dëkk yu bari te yëpp samay billet maa koy jënd Sénégal man mosuma jënd billet business man benn yoon laa mos a billet boo xam ne ndaw si mu ma ko jaayee defe naa Sicap Foire. mais boobu dafa fekk mu wàcc ko ak bureau ma fekk këram mu jaay ma ko mooy bi may dem Dubaï këram laa ko fekk mu jaay ma billet bi. bu dul loolu yëpp ci agence laa koy jëndi te maa ko jënd sama bopp mais nag comme business bi fi mu toll nii man maa boolewul kenn ak benn doomu aadama ma koy jox ay millions. waaw wóorul de parce que xaalis dafa doy waar te yi xam nga nit mën a dem ci nit xam nga ne sani moo boole yi xam nga waaw wala dañu léegi ay boole diw bu ko sax def ay demal ci kii bu ko sax def xam nga mu jaay bii xaw ma ko. c'est-à-dire siyaar naa la Bamba Samba Bamba borom Argentina loolu mooy problème bi quoi maanaam gars yi ni ngay gisee nii ñoom seen bëgg-bëgg rek lañ xool mais yow yaay xam sa bopp. boo xamee sa bopp du sonn bu dee li ngay def yow te yàlla tax képp moo tax nga di ko def amul concurrence. laay man xooluma ci ay concurrence ay maa gën a xam lii ay ñii nangam ay dugg na fi génn fi non. parce que Massamba mi ñu ñoo bokkoon dëkk buñ nekkoon moom Argentine la nekkoon man ma nekkoon Argentine te xam naa ne bu ma ko fa njëkkul defe naa maa ko njëkk ndax nekk naa fa presque fukki at du ko manqué bariwul. yow Moustapha yéen a fa nekkoon wala Moustapha yaa ko fa jiitu. Massamba Argentine la nekkoon fa laa nekkoon. mais xam nga dëkk boobu boo fa nekkee yow yaa ngi ci latin bi dégg nga seen làkk. waaw ba pare amul dëkk bu xamul amul ko. ak espagnol bi tamit. lépp da ngay xam espagnol bi xam naa vol yi jógee Afrique bi jaar foofu xam naa vol bu ci nekk côté bu mu war a jaar léegi nag loolu kese ngay man pour dimbalee ko gaa yi. mais nekkul ne yow yaay nekk fii Amérique. yow nga nekk Sénégal man mu boole laa ak nit rim yóbbul ko sa ay millions nga xëy woo ko jotoo ko man su ma neexee soo ma wooyee doo ma jot léegi yow li ngay mën mooy nga dugg ci live yi yàq sama der. mu déggante ak yow. loolu dafa mën déggante ak man léegi yow loolu yow yaa koy teg sa bopp. yàgg na. waaw yaa koy teg sa bopp. moo tax àdduna dafa yéeme dafa changé wul àdduna bi. non fii am na gel bu envoyé message bu yàggul dara ci live la ma fekk Sadikh dama laa soxla Sadikh nangam Sadikh ma ne ko abonné mu jël sama numéro jox mu bind ma message. damaa bëgg billet ma ne ko jaay ma billet ay waay Sadikh sama càmm dimbale ma rek yow man billaay wallaay dimbale ma damaa bëgg nangam soxna si. li ma la wax ci kaw moom laa la wax suuf man du ma ñaari nit benn nit laa. jaayuma billet xaw ma fi ñu jaay billet soo demee ba gis businessman lu mu la wax lu ne nga ñëwaat ci live bi gars yi leeralal la ko su la wanee billet boo ci xamul dara boo ñëwee gars yi ne la baax na ba baaxul mais man du man maa lay jaay billet man jaayuma billet xaw ma fi ñu jaay billet mu bindaat ma yeneen ñaari message yooyu tontu ko. waaw loolu lay dëddu Sénégal bu gisee bëgg-bëggam kay force dala ci sonal. waaw mais yow ngay woon boo d'accord loolu muy yàq nit ngay jël ci suuf naan ko man yor naa xaalis kenn du ko wax boo nit ki ci suuf yor naa xaalis bi laa bëgg xaalis bi kay fi mu nekk. waaw loolu boo ma ko waxee mën naa laa dóor. billaay wala taalaay. loolu ko naa lijjanti kenn Sénégal rek ne ko léegi booy bi bu ñëwee ne ko nii ak nii tegal ko loo xam ne moom la lay wax mu jël sa xaalis dóor ko su ko defee ma dem sama yoon bu boobaa yow yaay pet. te yoon bi ñu si dóor nii rek noonu lay demee. noonu kese am na gars yi ni ñu lay dund. noonu lay demee boo accès war a jënd billet xam nga gars yi kenn du ci am billet yu bari. ku la ci woo ne la am naa billet danaa la ñaari ci des wala ñett. waaw loolu la bëgg nga jënd. waaw ñaari ci des am na booy yu ma doon woo sax mais boo gaawul xam naa ne booy yi mooy loolu dañ ko kii. su ko defee daal di lijjanti. xaw a dóor par kay ñëw jox ko.
des fois fi nga toog di wax ak moom kenn na koy woo ne ko booy agsi nañ yàlla xam ne ni benn booy agul mais moo naan ko booy agsi nañ jërëjëf waay yàlla na yàlla fay léegi xaalis léegi dafa laa la koy bàyyi. billaay Sénégal def façon bi dóore de xaw a def doon alaat mu noonu. su ko defee yow sa furu farag gi yëpp day taxaw da nga naan waajaa gi nii ci laa doon ñaan. billaay wallaay taala non dafa yéeme de. non yow yaa ngi biir Sénégal yow Sénégal nga yaroo yow doo burkinabé doo malien yow doo argentin yow doo bolivien yow sénégalais nga biir Sénégal la fa nekk war nga ko mën a xam. bu baax sax la fay daw. waaw la fay daw man dama koy xam parce que ci réew mi laa dëkk man kenn du ma nax. yàgg na boobu musée kay moom ñu la du yomb. mais da ngay jël nit ki ci xanaa moom am na ñu ci xam naa ñu ci dóor ñoo xamante ne nii dañuy réseau yeeg ci live yi di ko wax. waaw am na ci ñoom jot naa fi benn booy mu ne ma sa waay déglu naa sa waxtaan bu jeex waaye war na yàlla man mii dañ maa dóor mais nag ki ma dóor mi ngi police. dañ koo téye mais téyewuñ ko xaalis bi ma dóor man sama plainte mi ngi xaar mais keneen ku mu dóoroon ko porte plainte ñu téye ko. kooku moo ko porte plainte te moom tamit dañ ko dóor. te doomu kilifa la de doomu kilifa xam nga ñoom yooyu dañ ko gëm da ngay ñëw ne man sama pap waa fii la rek sol say dara su ko defee booy gëm la. yàgg na. doomu kilifa la de tamit ci kaso gi saa yi. déjà mu ne loolu laa xam ne amu chance quoi maanaam dóor nit ki maanaam si xaalisam bu mu liggéey ñàkk ko xamul lu def nga dóor ko noonu quoi. non nit maanaam pour bëgg a génn réew loolu baaxul quoi. barke si booy non. à la fin nag moom da ngay dem ba dawal yërmande rek nga xam ni carrément ñii instant yi li mu bëgg mooy tukki rek. waaw. su ko defee yaa leen xool nga yërëb leen xam ne ñii dëgg yàlla seen millions yi ñu yor mu mel daf leen di lakk mënoon naa ñàkk. billaa walaay taala ndeysaan yéeme na de. mën naa ñàkk. mais gars yi dañoo war di yeewu quoi dañoo war di yeewu. maa si yoon bii ni xew nii gën si yeewu baax de attention quoi. waaw des fois tamit nit day yéeg maanaam ci live di abonné naan am naa billet xam nga nga gis gars yi quoi di ko jël si suuf non yooyu dafa yéeme quoi. sànq am na koo xam ne dama ko mité ma dugg rek mu mité ko. daa dugg ne ku bëgg a tukki benn passeport rek la def ci profil am. waaw genre ñooñu noonu ñooy lor gars yi nag. waaw kii bi du am dara yow Sénégal boobu yow loolu jarul dugg ci yow bi dee li ngay def leer na jarul dugg ci TikTok. yàgg na jaru ko da ngay am client ba mu doy te say mbokk ngay njëkk a yóbbu. barke alxuraan karim. billahi ngay dugg ci live bi pour di nax gars yi. seetaanu naa benn live benn gaan bi nee na maanaam moom day defar ay kii yoo xamante maanaam pat boo doon yóbbu sa passeport da ngay am visa ma dugal xool ma dugg quoi mu jël ma ne ko yow sëñ bi yow da ngay kii waat ay visa quoi da ngay defaraat ay visa ma ne ko yow yaa ngi fan nii mu ne moom mi ngi dëkk kii dugg quoi mu ne ko yow la moo tax maanaam munoo dem la moo tere dem génn Sénégal génn ay visa ngay joxe saa yi dafa maa wàccee quoi dafa maa bloqué. gars yi salaamaaleykum. am na benn boy benn businessman dana ko woon man bu ma la daggalee billet bi 2 millions man ak yow man maa lay gunge ba Nicaragua. yëf yi dof yoo xam ne ma ne ko jox ma numéro waa. waaw yow kii. waaw Lamine. lépp jaam. maa ngi lay ziar bu baax a baax mais yow dafa naan. dama lay gis yow yaay def live boobu noonu di teg xaalis si affaire yooyu noonu. si bet xam waaw. yow la. waaw. man de loolu dama si xamul dara bëggoon naa nga xamal ma ci dara nu mu demee noonu. non bu si xam dara si bet mooy loolu de si ko liggéey yëpp da koy verte foofu. non pas jouer mais dama romb comprendre mu quoi defe naa ñaari yoon laa la romb ngay live mais dama xool tuuti après ma dem mais comprendre ma daal comprendre ma. mu nga xam rek juste. ay coupon la ay coupon pour jouer si bet la. mais affaire bi réel la du naxe quoi. non si bet boo jouer maanaam soo tombeel maanaam nga am si bet quoi man coupon boobu ma la jox code boobu moom nga dugal nga miser ko fekkee doy na la nga miser si xaalis sa xaalis bopp yaa xool lu la neex loolu la quoi. mais yow da ngay liggéey ak waa Xbet. non waaye si bet non. mais comprendre ma non dafa naag dama la romb yow. waaw dama la romb. am ku ma tombeel nga naan ka am nga fi 5000 wax ma sa kii ma envoyé la ko xaw ma lan ak lan mais ma xool comprendre ma ni mais nu mu demee nii.
non boo dafa fekkoon mënu tamit def zéro di xamal di neexal gars yi noonu rek di may di xamal des fois may leen 3 millions yu 2 millions. mais loo si jublu. ah. maye bi loo si jublu ko. maanaam dara may noonu rek te. mais kon ñoom jeu wuñu pour man yow da ngay teg benn affaire ñuy jeu après ku gagné nga envoyé ko xaalis bi quoi. non ñoom am na ñoo xamante ne maanaam ñoom am na ñoo xam ne am nañu Xbet dañuy gis ñoom seen jiwu bopp di gis Xbet ci ñoom. yow da ngay def promo Xbet. non man aw ma code promo de. man daal loolu lënt na sama bopp am na maanaam ñoo xamante ne maanaam naar bi liggéeyulu kenn sax liggéeyulu kenn. yu comprendre nga liggéeyulu kenn am na ñoo xam maanaam dañuy jàpp naar bi xaalis xam nga comme man des fois man dama koy jàpp des fois ma perte ko comme naan tey jii maanaam mën naa ko jàpp ne benn 300 000 ñëw ma yëgati 50 000 di maye 2000 wala 3000 quoi. yow boo jàppee après loolu ngay mayewaat ci internet bi noonu quoi. walla ne mais du lépp laay maye. parce que maa leen koy soxla xaalis loolu la quoi. d'accord non c'est comprendre ma rek dama gis. mais am na ñu xam proprement dañ ciy nax gars yi di leen naan dama lay jaay coupon escroc et jet bii nii boo ko dama ngay envoyé 50 000 nga boo ko jëndee di nga am 500 000 1 million ñooñu dañuy nax gars yi. loolu moom kuñ ci nax dama yaakaar ni wéeroo. parce que ki lay laaj 50 000 naan la da ngay gagné 500 000 bu doon moo koy gagné mu jël ko gagné ko. man am na ñoo xam ne ay gel yoo xam ne dañ leen si nax loolu noonu di ma laaj ci sama numéro ma leen koy jox ñu may envoyé maanaam. mais Lamine yow loolu jigéen da koy leen nax ki am na ay jigéen ñoo xam dañ koy gée. parce que alors kër. ne ko paa yi ak mère yi sax dañuy gée Xbet. ne ko paa yi ak mère yi dañuy gée. am na ay jigéen yoo xamante ne maanaam day ñëw naa la jox code 2 pour ñu jéem a teg ay 100 millions man jigéen ma ne leen du ma leen jox parce que man yooyu du ma ko def. parce que dama xam daa am soo jëkkër dana jox xaalis nga bëgg a ñëw man du ma ko def waaw. Xbet moom ñëpp bëgg ci yow dem boo demee si boîte Xbet yi paa yi waaw da ngay fees dell foofu noonu ak mairie foofu dañuy fees dell. mais Lamine. waaw yow su ma la comprendre mooy kon yow live boobu ngay def noonu teg xaalis bi noonu yow da ngay foo noonu rek quoi. xaalis boobu noonu. waaw. des fois damay da ngay foo rek maanaam des fois mën naa teg benn jeu quoi. waaw benn jeu maanaam comme dee bi noonu quoi dee bi gisoo benn dee sànq. waaw gis naa ko waaw. dee bi quoi man su ma la nee jëlal 5 wala 2 wala 4. yow loo jël man maa ngi xool lu ma neex ma wéev su ma neex ma wéev la 1000 francs su ma neex ma wéev la 2000. loolu la quoi mais est-ce que ñi wéev yaa est-ce que ñi gagné yaa ngi leen koy wéev normal. waaw pour maanaam. bëggal maanaam xam nga ñoom dañuy percentage di dugg sama live quoi est-ce que comprendre nga. exemple maanaam ñoom di dugg sama live quoi ma di percentage sama temps di ma déglu xam nga exemple la di waxtaan ak man. di comprendre moo tax benn départ dama jël benn jour proprement di leen neexal quoi di leen may ay 3000 2000 5000 yooyu noonu quoi exemple la. waaw kon de yaa ëpp njëriñ. mais aw ma xaalis. aw ma dara nag léegi moom million yaa ëpp xaalis Sadikh de booy laay fati woo ma dugg ba xam di ma may 5000. non. comme. Sadikh du may dara Sadikh benn immeuble bii la fi teg te nga xool ba suñu bët yaa. kon la non immeuble Atlanta bi daa. waaw non xam nga rek dañu xool ba am ñoo xam maanaam xam nga am ñoo xam maanaam fekk dama dégg benn femme quoi mu ne moom man damay suivre quoi parce que maa koy bégal yooyu noonu xam nga. mu ne moom connexion bi day gaaw a jeex xam nga si loolu quoi la jëlee exemple quoi moo tax léegi heure bu ma gagné naar bi damay def benn somme yi rek xam nga. mayee noonu 2000 3000. du mat 50 000 du mat 30 000. ok pour man nag man li ma jàppoon mooy gars yooyu di dóor gars yi quoi. non. xam nga rek di def ay page ci biir genre affaire yooyu mais ni nga ko leeralee nii moom. mais loolu amul dóor sax gis nga wàllum carte moom carte la rek ku xas ba dugg ci biir lu ñu ci def rek ci carte gi la moom. walla rek di leen tàkk mais am na ñoo xam ne ñu ngi leen ciy dóor quoi comme li ma waxoon sànq am ñoo xamante ne maanaam ñu ngi leen di jël. mooy ñooñu di seen naan damay jaay escort et jet di jaay escort et jet ñooñu ñoo dóor seen bopp gis nga cadre carte waaw cadre carte ku ci dugg rek ci carte gi lu ñu la def carte la yàgg na yéen tàkk na loolu la parce que xaalis dañ koy liggéey quoi nii rek am na benn femme bu ma envoyé vocal nii mu ne nañ ko arnaqué parce que papa moo ko jox 25 pour mu fay inscription mu dugg ci benn groupe WhatsApp gars yi ne ko coupon laay jaay te moom mënul yi xam lu Xbet mu jënd coupon jox waa ji 25 ba nii la toll waaw góor waay man ko yow yaa ndax sa bopp yow ba pare bu may ñaan 2000 man ko yaa ndax sa bopp yow yaa ndax sa bopp vraiment waaw
ci naar bi dafa mu jëm ak Sénégalais yi ndox nekk. mais moom loolu dafa légal Sénégal quoi légal na carrément amul na bët wala dara. XBET waaw non amul na bëtu accepté nañ ko Sénégal di. waaw ok accepté nañ ko. yaay xool ba xam arrangé na la wala arrangé wu la rek. am na ñoo xam seen portable lañ ko yore XBET ay pa dañ koy tër seen portable di gérer waaw man aéroport bi la jaañ toog naa ci arrivé bi quoi ma toog ci siège bi noonu am benn pa quoi maa ngi ko seen mu gérer quoi ci XBET mu gérer. parce que alxuraan kër mais man xooluma ko sax mais boo demee ci place su yi ñuy kiiwee yu ñuy joué fas bi lu mu tuddati sax fas bi. kii de wax na ci yoon Nicaragua. non tey ci ONAS. boobu laa xam ONAS yooyu boo fa demee paa yi rek nga fay fekk paa yi nga fay fekk. waaw paa yi am na yii paa yi dañ ko mën dañu fay dellu. ñoo ëpp jeunes yi. man mënuma ko nag loolu naa xaj yi dañu fay usé ay xaj. ay xaj ay numéro. mais nag xam nga kii Lamine. xam nga carte lu tax mu doy waar lu jar a moytu la gis nga daf boo ci accroché nii comme drogue. waaw loolu la. wallaay lazim seytaane dëgg def ci ne. boo ci duggee li la ci dugal génne wala ci de. yàgg na loolu kay moom am na ñoo xam ne mën na la waral sax nga xonet jeexal nga génn agressé yu mel noonu quoi. ah si. boo mënul maîtriser sa bopp quoi waaw. mais yow somme bi gën a ngand bi nga ci gagné ñaata la. somme bi gën a ngand bi nga ci gagné gul. bëri na de. ah. loolu xam nga ne Lamine du la wax lu gën a ngand lu gagné. alhamdulilah. Lamine kii fii xam nga. New York ci boppam moo doy waar. non. mais grave man loolu laa bëgg a xam kii fa la ni kii c'est-à-dire mooy def yi. foo doon dem ni. lii def est-ce que Miami la xama Californie. c'est-à-dire xanaa xamoo day live ba si yàgg mu xoolal mu dem noos yi lekk xaalisam ñëwaat boo leen toogee une semaine gisoo leen mu dem Miami. subhanallah. mu dem Miami. lekk xaalisam ndànk ñëw toogaat. man nii. day def yooyu de. mu dem leer laa ne wax. dëggal gaan bi maam kii nee na waxal si yoon Nicaragua bi gerte bi ñoom. yoon bi dañ cee sonn dañ cee wax ba mar. bàyyi leen rek. te maanaam li ngeen di wax ñoom bi duñ ko dul jàpp te bu ñu ñëwaatee laajaat même chose bi nga waxaat leen ko. non waxtaan bi moo leen neex maanaam waxtaan bi dafa mel ni dafa am. waaw wala de. day dindi bopp buy métti xaw ma day dindi biir buy métti wax waaye am na lu mu ci def. neex na leen daal. non. neex na leen bëgg nañ ko yoon ni ko waaw échange moom bëgg nañ ko trop. gisoo Moustapha bi tourné ñi fi Brésil instant yi problème la leen ndax Moustapha boo leen doon woon mbedd yi. Moustapha moo nekk waajur maa ngi koy nuyu de borom baax la. sérieux. saa yi daa daw. daa ngi lay dégg daa tëj micro bi. ah yee mais foo tolloon yow ci waxtaan bi nga ni. da ngaa dugg di lijjanti xaalis ok dama doon tëj sax dem reer. non bu reer baay man de maa ngi reer mais bu reer gars yi dal la soxla. sa reer bi kay ñi ci laaj bi yëpp dégg nañ ko. man daal maa ngi reer mais bu reer yow gars yi dañ la soxla man moom amul problème gars yi moom. man lenn laa mën ak ñoom mooy ñu ñëw ma dalal leen. waaw yow lañ gën a soxla. non loolu am problème day fekk nga lijjanti li nga war a lijjanti fekk yow nga tegal leen yoon bi ba pare ban dugg ci avion ba egg si. léegi New York maa ngi nii ma doog lay dalal. New York comme ku départoon dimanche quoi dimanche ay fan instant bi fan lay war a toll. ku départoon dimanche fan. dimanche bii passé. Sénégal Dakar quoi Dakar waaw. ñu ngi Tëngéej. dimanche ñu ngi ci lan ñu ngi ci mercredi ah. waaw. ah bu ko yàlla defalee jàmm kay instant war na fekk mu wàcc Nicaragua yooyu jëm Honduras wala côté yooyu. Honduras. waaw normalement. pour moi instant war na toll maanaam kii waay. dimanche lundi mardi mercredi. pour man instant bi nga war a toll maanaam diggante Mexico quoi
non mën na bañ a eggagum Mexico. moom jotagul sa àggagul fa kon àggaguñu kon. peut-être Honduras Guatemala peut-être sans dépend nag mais yoon moom kenn mënu ko natt ci loolu nag kenn du ko mën natt ci loolu de. waaw. parce que mën naa ñëw fenn def fa 3 jours yow nga ñëw def fa 5 jours wala 6. Les conditions suivantes. Premièrement, il y a un problème raciste dans votre pays, donc vous avez été personnellement. saa xam aéroport nga ne. Vous avez été persécuté. lii de xam nga moo ma ko yónnee lii may déglu nii. foo moo sax xaw ma faa moo sax. fii ko. Aux États-Unis. faa moo sax mi nekk ci TikTok ci laay. man nag ñi ma xam ci TikTok bi bëriwul de. faa moo sax Lamine war na ko xam. père di naan jaay naan père. faa moo sax. faa moo sax gars yi xam nañ ko de gars yi ci laay yëpp. xamoo ko mooy paa boobu dugg rek bu wérante gaa c'est-à-dire sec abonné du borom lycée ba du borom lycée ba waaw moom la fa mos waaw yee kooku la koo xama turam Moussa gaa yi ata ñoo ko yàpp gaa yi ata ñoo léegi lim la envoyé nii lu mu ci jublu man moo ma jaaxal te kii tubaab lay wax te man dégguma tubaab bu doon espagnol sax déggoo ba daa am nouvelle yu bees ba daa am annonce yu bees yu mu war a génn li mu la war a wax. Votre arrivée aux États-Unis, par contre, votre demande d'asile doit être faite à l'USCIS. L'USCIS, c'est principalement les services d'immigration américains. Ici, vous avez beaucoup plus de chances que ceux qui arrivent par voie terrestre et qui sont. yooyu daal lay wax. boo ko jotee nga laaj ko lu mu ci jublu. man gis naa appel application Okolo am ay liggéey quoi. boo ko tegee dina la ko traduire en espagnol. mais c'est-à-dire yow paa bi kon sa waay la yow famoso sa gayan la. non man bokkuma ci gars yi koy kii de man mën naa ko déglu de des fois dama koy déglu day wax rek. nit ki wax lu ne rek mën nga ko avocat la bu la amee njëriñ nga jël bu la amatul njëriñ tam du force. waaw mais noonu la àdduna noonu la àdduna c'est pour tout le monde. fu camp bi toll nee na fu camp bi toll. ne kii avocat la c'est-à-dire avocat la kon yónnee na la ko yow tam kii Ahmed borom Peterson maa ngi lay siyaar wax sama waaj. lu mu wax ci avocat bi. gis naa la ngay publicité ay yëru yu rafet fan yii moom lu may def am kii nee na xam naa da ko yónnee dama ko suivre nee da ko suivre tey TikTok. koy suivre quoi. cey. kii nee na fu camp bi toll camp bi. camp bi toll nga fa wóor rek gaa yaa ngi dugg di génn. maanaam gars yi fu camp bi. Vous envoyez votre demande d'asile à l'USCIS, vous obtenez boo paree xool ko bu amee njëriñ mais statut gars yi xam naa dalaa bëgg a wax lu avocat bi wax quoi ci affaire gars yi jaar ci yoon bi affaire yooyu. non New York man nag gis nga nit ñi man ay picc sa photo man fu picc nekk rek piccoon na bu pare. Mbaaru. man ay affaire asile yi man xam nga ni kat nekk dëkk tubaab bi asile dox nga ko pare. asile yi ñuy naawalee gars yi ba kenn bëggatu toog ci dëkk bi lañu war a bàyyi. mais asile yi kan moo ci naawal gars yi. ku ci rendez-vous jot nga dem suñu borom dogal nga xam ne loolu la moo gën nekk fii naan la ay suus bi dana la saaf dana la yëy dana la lekk. lu ne ñu dugal la ci. nga taloo nelaw taloo naan ndax asile. waaw. gars yi tranquillos boo la ñëwee nekk leen ci jàmm. borom kër gi ne la gars yi ne la maaleykum salaam borom kër gi kat nekku fi waaye boo dajeeg moom bi sàngam këyit bi yóbbaale yow kay demal xaar rek ba heure bi jot nga yóbbu këyit bi yow fexeel heure bi bu mu la raw rek. affaire yi daal chance la rek. ku yàlla namoon ni boo fi ñëwee di nga dégg jàmm di nga dégg jàmm mais yooyu moom jarul yanu quoi da lay sonal ak boo ko yanoo te gaa yi la ciy conseil ñoom ñëpp yoruñu kayit. New York kayitu Amérique bu la ci kenn nax ku ko ci yor buy wax ak yow balaa daaneel dina la xamal ne la yor na. dina la wan ni citizen la wala kii dina la ko wan loolu moom maa la ko baaxee ku ko ci yor fii ci dëkk bi
suy wax ak yow dañuy nappe waaw balaa pare dina la wax lu tax nga xam ne kii dafa yor kii. da lay woon sañ-sañ quoi sañ-sañ. dañoo xamul ne booy am na si ñoo xam ne toog New York koog dem campement ngeen xoog la ñuy moom lañ yemale. lu am suñu borom lañ koy wékk. jàmm bu dundee noonu nag di nga noppalu di saay. adduna yàlla rek a fi ne. yow boo mën a yor ko Maleek Guinée yam l'essentiel mooy ñaanal yàlla foo mën a ne yàlla suturaal la rek. man la ma jaaxal quoi man maanaam maa ngi doon xam ne kenn ku ne ak bëgg-bëggam maanaam gars yi jël gaal quoi ñoom seen bëgg-bëgg la loolu. boobu moom dafa métti woon man moom boobu day yàq sama àdduna. gaal bi moom du solution moom. non ñoom ñu gis yoon bu gis yoonu suuf ñu jël gaal xanaa kon gaal 20 000 la 20 000 la xanaa. non exhibet exhibet dafa naan dafa am lu ci xew nag loolu ngay gis noonu xam nga tey jii bu fekkee gaal yi peut-être mooy gën a moins cher quoi yoon bi dee ko dégg nii rek mais yoonu xaalis la de. lu 6 personnes li ñuy paas ci gaal moom la kenn di paas ci yoon bi. waaw wala 7 personnes wala 8 personnes sax. loolu mooy problème bi quoi léegi man bu fekkee ni damaa yor benn njëgu gaal rek laa yor bon gaal laa mën a jël mais bu xam nga yoon bi mënoo ci frais benn 400 000 wala 500 000 ba 1 million kase sax soo ko yoree sa dem wóoru. maanaam fu yomb rek foo ko déggee rek fu yomb jàppale loolu baaxul fu yomb quoi loolu da lay leer day métti jaay sa bakkan billaahi. walaay ñoom ñoo la gën a xam ni baaxul. mais nag des fois aussi am na foo xam ne àdduna tolluwaay dafa doy waar quoi. démb sama laay am na ñaari gars yoo xam ne bokkoon nañ ci gaal bi quoi gaal bii nii def dese bokkoon nañ ci ñoom ci sama laay bi ne ma leen doon wax xanaa léegi instant bi dootul jëlet gaal ñu ne ba nii ne bu gisaate gaal dañuy dem ma ne la yéen da ngeen dox boobu laa coupé sama laay man xamatuma lu ma leen tontu. loo leen tontu foofu. loolu mooy Barzak ba Barça ba Barzak. boobu laa coupé sama live. sama gars yi maa ngi ziar yéen ngi ci jàmm. loolu ziar jaam kay. coone Lamine maa lay ziar on est super. naka coone yéen a ngi ci jàmm bu baax. sant bu wér-wér sama waa ji. ñu ngi ci jàmm kay. waaw gis nga de Lamine de maa ngi duggoon live am démb xaw ma bëgg démb live am doon def mais gis nga gars yi aw ci gaal yi nii. waaw. non man dama yaakaar ne man xam naa gaal yi quoi li nga xamul dëgg la moo nekk ci conséquences yi ne ci biir géej quoi dañ ko xamul. non gaynde xam nañ ko de tolluwaay yi ñoo tolloowul rek. léegi réflexe xam man la laaj. waaw quoi. jàpp gaa yi si gaal yi est-ce que nag maanaam dañ leen di xabtal seen famille ñoo leen di xabtal. déedéet kenn xabtalu leen wala mu demee noonu quoi. non moom laay wax sànq ba léegi ma ni la tolluwaay yi ñoo tolloowul gis nga àdduna des fois nit dina dund loo xam ne nii maanaam dina dem songi loo xam ni xam na ni lii muy songi bakkanam mën na ci des maanaam bakkanam des ci moo ëpp mu mucc mu xam ko bu baax a baax mais teewul mu song ko nit dina toll foofu tolluwaay dafa garaaw de loolu tamit dañ koy bàyyi xel quoi tolluwaay dafa garaaw des fois àdduna nga toll noo xam ne nii wala nga dund loo xam ne nii boo gisoon fu ni la fii chance su dund bi 5 la mais chance su dee bi 95 la am na nu muy demee sañ nga ko jël parce que dootoo gis comprendre nga. waaw si comprendre yàlla musal si tolluwaay dafa garaaw ça existe. léegi New York baa xamal leen jëni léegi léegi pour ñu lekk de parce que maanaam léegi jëni ni gars yi dee quoi léegi da ngay jëni dañuy lekk après nappkat yi nappaat jëni gars yi ñëwaat lekk. loolu beneen affaire la léegi loolu il faut ñu xalaat yooyu de. il faut ñu xalaat boo koy xalaat doo lekk jën. man damay bàyyi naa lekk jën bàyyi naa lekk jën mooy waral des fois doo lekk jën sa gémmiñ mel luy xasan quoi sa làmmiñ mel luy xasan. non bu ko yóbbu foofu waaw yow non yow jën yi nga doon dundee xam nga lu doon dundee si géej gi yow xam nga ko. lu jën yi maanaam jën yi gis nga nit bu kees yi jën yi ñooy sëqatoo di cof di daw man yàgg naa gis nit ñuy teer si géej tefes yi nga gis seen yaram day xolleeku mais lu weex
dama koy gis si tefes yi. non loolu mën na nekk ndoxum géej gi sax. waaw ak jën yu coppati yëpp dama koy gis. waaw yu teer ay nit yu teer. Lamine bu dee jën Sénégal yi ñuy lekk moom garaawul quoi yooyu moom garaawul mais ay requin yooyu ñooy kii nit quoi mais bu dee yi moom garaawul ay. jën yi garaaw na de jën yi di léegi nii nga ñëw lekkaat ko day def effet sa yaram bi wóoru mooy war a ngay gisaat na ay picc laay am ak yii fekk xoolal jën nga lekk la moo lekk nit. non ay fii léegi wóorutut de. Lamine nañ génn foofu waay. waaw. non nañ génn foofu. non en tout cas daal li may wax daal mooy. daal li ma sànq rek dugg gaal mu leer na yow sa bakkan des moo gën a yomb mu àgg nga àgg. wax dëgg yàlla man moom jëralu ma ko wax dëgg yàlla. waaw. non jaru ko te jarul conseil kenn ku la ci tàggu ne ko da ànduma ci ku mu mënti doon. dem ak fu nit mën a toll ku la ci tàggu ne ko bul dem. boo ko mënee boole ba mu bañ a dem sax nga boole ko. dem ñaari booy. Touba fii nekk na ñoom def nañ 6 jours quoi 6 jours lañ def si yoon bi 6 jours dem benn ñaari booy kenn ki mool la kenn ki moom du mool ñu yéeg sama live di wax waaw ñu naan bu ñu gisaatee ne gaal dañuy dem mais beneen mool bi moom nee na moom pare na si dootul yéeg gaal nee na instant yoon ni ko gaalal tal kenn ki moom nee na te kooku tikulóor olofam leerul nee na bu gisaatee gaal ni day dem ba ne ko da ngaa dof billaa wala tale tolluwaayam lay waxee de. nee na moom maanaam ba ñu yéegee si gaal gi quoi ñoom nee nañ dañ doon tourner maanaam ci gaal gi quoi parce que pilote bi moo leen doon tourner loo si gaal gi fekk te ñu doon daw yëpp dawuñu dara mais nee nañ yoon géej gi gisuñu dara loo xam ne danger la fa amu fa ma ne loolu nu mu mën a nekkee géej nu mu rëy te gisoo leen benn danger rab lu ne gisoo leen ko fa mu ne gisuñu dara lu gars yi di wax. loolu mooy rep nga rep. non lan géej gi mooy danger géej gi. boobu mooy rep wala fii am na fi Touba am na fi ñaari booy yoo xam ne sama benn gars moo taxaloo place. parce que abonné naa si moom sax ba mu abonné si man xam naa dinañ ñëw fii. Lamine kii nee na moo ngi nii xanaa moom la. Basir yéegal Basir mii yéegal mi ngi nii ak keneen la am na keneen. kooku dafa doon Basir naan ko bul def loolu. Basir waxal. Lamine maa ngi ree sànq ba léegi sax. jaam. sant kay. noo gisoo dem waajur jaam. waaw kooku est-ce que wér na. gars yi ziare naa leen de. non Bamba mu di leen gaa sensibiliser Bamba la tudd. waaw Bamba la voilà Bamba. waaw Bamba mu di leen gaa ba boole ak gaayen boobu mu ne fu mu lijjanti ko passeport ak yooyu noonu. maa ngi déggante ñu WhatsApp sax. waaw. kooku bi yow ngeen dimbali ko de. yow ngeen dimbali ko de non bàyyi na moom ngeen nee na jeex na. jeex na. ngeen dootu tamit parce que li ma ko xamal mooy affaire géej gi rek. gars yi saa dañuy dem pour liggéeyal gars yi nga xam ne ñoo nekk fii rek parce que da ngay jox koo xamante ni xamoo ko mu dem jox capitaine boo xam day wër si géej gi ñëw teeral nit ñi naan leen yoon bi daa métti ak yooyu noonu te doo si mujj da ngay perte sa xaalis rek. moom mool la. sooy Basir la wala. Babs réel Babacar. waaw Babacar maa ngi lay ziar yaa ngi ci jàmm. maa ngi doon ziar bu bëri kay. yow da ngaa demoon ci gaal gi quoi. non demoon daaw la woon mais xam nga dañ ñoo joxoon fay ñu nekkoon capitaine. waaw ñu dajoon lu métti nag mais après xam nga rek dama si jël. bàyyi ci laa bàyyi lépp nag bokk Bamba. d'accord mais Bamba ak beneen gaañ boobu nu mu tuddati Basir. xaw ma Ousmane Bamba ak Fallou moo defoon 6 jours. Fallou voilà Fallou. Fallou moo defoon 6 jours keneen ki. waaw Xaadim la tudd. Bamba def mu def 9 jours moom moo nekkoon Maroc moom kooku moom dugg na. mais Basir maanaam maa ngi lay ñaan de rek dina ko ñaan maam comme que yéen ay mool ngeen quoi ngeen indiwaat gars yi quoi buñ bëggee dugg ci géej gi aw ci. non man laajal Lamine démb live man su ma sañ moo tax depuis fan yii yëpp damay topp si live bi di dugg fu ma dégg nii débat ay dem géej gi ma dama ci dugg sensibiliser gars yi parce que man xam naa bu baax sax mooy li ma leen xamal. fii nii képp ku encaissé nit xaalis. parce que Bamba bi ma ko laajee. moom dane 6 jours lañ def
ma ne ko ñaata jour ngeen def ñëwaat mu ne ma xaw ma 1 jour yàggul ma ne ko ku def 6 jours nga defaat 1 jour ñëwaat xam nga kooku soriwul Sénégal yaa ngi biir Sénégal. xam yow xamu géej xamaanoo géej ñu lay wërloo di la wërloo bu benn instant géej gi def benn ngelaw wu ndaw ñu ne instant yi ñu sori nañ doo xam. ñu ne nañ delluwaat ngeen dëpp ñu tere leen benn Saint-Louis fii ñu ne leen fi ñu nekkoon dafa sori xam gars yi xamuñu loolu yow mi xam géej rek yaa mën a xam. ma ngoog loolu dafa mel ni loolu. neexalul kenn mooy li gars yi duggee mu ñi nga gis ñu dugg noonu ñëpp maanaam seen chance dem la rek parce que yow tombé climat boo xamante ne mooy loolu mais képp ku la wax ne demal géej gi yomb na nax na la de billaahi nax na la. yaakaar naa ko de la nga yaakaar parce que damay gis fan yii rek matul semaine de bu ko matee ca la yem yaakaar naa que ba taxawloo place sama xarit benn rakkam ak beneen xaritam ñu ànd am ci gaal yi mais kenn gi lañ gis de kenn gi lañ gis fi ne gisuñu kenn est-ce que deewul lañ dégg parce que gisuñu ko. day teer feneen lay teer parce que géej gi day sànni parce que ndox bi xam nga nu muy demee. yenn saa yi day demee këll bokk maanaam bu xëpp wala day sànni fii ngelaw du la ko yóbbu nii. sànni moo tax it ni mu teer benn bor. voilà maanaam nga tëmbee fii Dakar nga teeree feneen. nit bu ñu labee quoi bu si kaw ndox rek lay nekk léegi vague yi buy ñëw moo koy sànni moo koy génne force moom day génne force day génne. waaw géej moom bëggul loo xam si bokkul si moom day génne rek. xoolal dauphin. pipi mooy dee la géej gi génne ko te sax kon ak nu mu amee doole wax na ma la ko nit. voilà. waaw. mais Babacar. waaw. gars yi ni faral des fois ngay gis ci internet bi ñu koy nettali ci vidéo yi naan gaal yi da ngay gis lii da ngay kii yooyu est-ce que gars yi du seen bopp yi mooy xaw dem rek. loolu laa ko expliqué la. maanaam est-ce que du tiitaay bu ëpp jàpp leen ñuy wax yooyu rek. yow xamoo géej mosoo dem géej. te géej dafa nekk lu doy waar yow nga dugg fa tey jii loo xam ne doo gis garab doo gis dara biddéew lu dul ndox rek ngay gis. yow sa bopp bu ko antal da lay jëlee loo xamante ni maanaam di nga ànd wax yoo xamante ni mosoo koo xam. xam nga réew tey jii nga ne gisuma dara nga xalaat sa xel dem si jinne rek affaire bi day ñëw sa bopp bi. mais xam nga Babacar xam nga la moo si jaaxal. maanaam gars yi bu ñuy nettali man damay gis comme si que gars yi de comme koy jouer film quoi comme film yooyu genre film yooyu. yi ngay gis si film yi gars yi ni ñu koy nettalee man damay rey ba sonn quoi. ñu bàyyi leen ñu waaye. yii gis gi ay film leen koy jouer wala du mu demee noonu. yow mos ngaa dégg mool bu toog di expliquer loolu ki ne mool la muy expliquer loolu li nga dégg yow xamuñu géej ñooy wax loolu. vraiment jaaxal na ma de gars yi lu ne la ñuy nettalee rek. dem naa ba naan Bamba yéen ngeen duggee si gaal gi parce que man dama ko def ba pare rëcc ko li ngeen duggee si gaal est-ce que ngeen gis Guinée bu ñëw Sénégal ne day dugg gaal. loolu bëriwut Guinée boo gis day dugg si ambassade li jënd ba am papier mu dem. ñun Sénégal ñoo nekk fii di këñëng yi jël gaal yi di dugg ko génn rek. en tout cas man daal xam naa ni nit moom booy jël risque jël ko si yoonu suuf peut-être moo tane parce que boo demee ba jaaxle mën nga amaat chance say mbokk dimbali la bu dee sa xaalis dafa jeex wala gars yi fekk la fa yóbbaale la. waaye même yoonu suuf si sax ñoo war a lijjanti pap yoonu suuf si sax wóorul. c'est vrai maanaam ci risque quoi ci risque moo tane quoi tane. amoon xam nga ndox risque moo jarul toog. non xam nga ndox sa réew. waaw ndox bu dara xewee balaa kenn di réagir fekk na musiba naaru laay ñëw quoi comprendre nga. surtout biir géej boobu dafa gaaw quoi dafa gaaw balaa kenn di la dimbali wala balaa kenn di ñëw fekk na lii am na ba pare quoi. ndoxu côté bi ndoxu bopp boobu day daar. ndoxu boobu day daar géej ci moom moo defar sax géej dong yow même Sénégal gi dong da ngay dugg ci géej am na foo xam ne bato du fa jaar gaal du fa jaar. billaahi. kese nga yow ngay dem foo xam ne xamoo fa ngay dem leen ma ngaa dem ba dugg jël danger foog mu leer na nga dem parce que man. mais barki démb gaal bi dem bi teer Wakaam noonu. gaal boobu warul dem foofu warul dem Espagne gaal boobu baaxul déjà moom booy xanaa bañ ciy dugg moom dañ takkoon seen bët yi. du n'est-ce pas gars yi gaal yi ñuy yóbbu dañ koy préparer defar ko ba mu nekk gaal yu mag yooyu ba pare ñuy kii ko quoi préparer ko. teg ko ci ndox mi mais gaal boo xam ni dafa napp jën ba peinture bi jeex nga teg ci ay booy nga ni da leen yóbbu Espagne mais loolu tamit est-ce que yenu na maanaam. non daa am ñoo xam ne dañ ci occasion ni lekk xaalisu gars yi lekk xaalisu booy yi quoi. ok ndax leen war leen. te man xamal la moo ma jaaxal quoi nga gis maanaam ñuy dugg ci
yi géej gi gars yi damay dégg ñu waaye jéggi siraat lu bëri yoon quoi ay jéggi siraat maanaam jéggi siraat foofu maanaam dama jàpp ne xanaa kon foofu benn genre volcan la buy def benn genre pax di circuler di tourner moo tax muy xëcc gaal yi wala mu demee noonu quoi. mais loolu c'est possible parce que géej day am endroit yoo xam ni du xam nga fépp yemul ci géej loolu dina am ci géej quoi dina am endroit yoo xam mooy gën a dense mooy gën a yëngu quoi. xam jéggi saraat am lu ko waral maanaam kon tey ji yow xool nga ne ndoxu Gambie ndoxu Sénégal. merci. du bokk day daar. yaa ngi dégg dañuy laalante quoi dañuy dajee foofu noonu day laal dañuy dóor ne day jëkk ba si kaw day weex tur léegi gaal bi bu ñëwee day xaañ yëkkati ba si kaw dóor diggante bu sori la sax diggante waaw mongo exact léegi yow lan moo la mën a may nga jàll day tombeek temps bi ne taj géej gi yem def buri def dara nga ñëw jàll facilement mais bu fekkee géej gi sàmmaraal moom doo jàll parce que di ngeen këpp foofu la gars yi bëri di këpp wala dégg voilà loolu la ñu bëri fan la ñuy yàquloo nag foofu noonu foofu la mën parce que diggante boobu voilà dafa moo jegee Maroc noonu moo jegee Maroc waaw dégg naa am na ñu koy jàll seen moteur yàq léegi foofu soo ñëwee foofu leen moo la mën a daal léegi boo ñëwee gis mel noonu est-ce que doo gaare sa gaal nga taxaw dallu ba mu ne tekk wala doo mën na parce que yow lekk yi nga yor ngay suural gars yi loolu lañu ak essence bi nga yor ak yooyu noonu lañuy jëm économie parce que yow gisuñu géej gi rek waaw suuf am na ñoo xam ne dañuy ñëw foofu delluwaat xaloon na lañ taxaw yow câble bi nga yor ndox bi mooy daar léegi maanaam ndox bu daaree câble du jàpp léegi foofu xanaa ligne bu gudd la ba tax na amul jéggiwaat fenn pour wër dafa sori amul dafa sori amul gudd kay amul wër de mais kon genre benn ligne kon déggalu ma la kon nga ne diggante Gambie barrage Gambie ak garage Sénégal nga bëgg a jéggi dem amul wiiri amul dara foofu rek gars yi ñoom par programme la ñuy dawee sa programme boo ko teggee rek yow réer nga da ngay réer waaw programme fu mu la teg rek foofu ngay jaar force boo ko jéggee rek bàyyi nga boo ko bàyyi rek da ngay réer loolu la demee en tout cas lu yéeme la de trop sax yéeme gi daal foo ko natt rek weesu na foofu moom la nang jëmmi gaal ci moom mooy naa si gaal dem Europe moo tax dem géej ñëwaat rek doy na si saa man diggante dëkk boobu xaw ma jifiir ngeen waaw man fa laa nekkoon foofu su ma koy jéggi ni may tiitee mooy booy dem jon maa ngi lay siyaar waaw fa nga nekkoon waaw jifiir laa nekkoon kii Sangomar waaw Sangomar si daan dem waaw ili bétante bi waaw ma ngoog waaw il de Jojo fa la nekkee sax pourtant foofu am na gars yi fay jaar de waaw am na gars yi fay jaar mooy boo xoolee voilà ndoxu Gambie boobu noonu bu doon yàgg nga faa dem ndoxu Gambie am na ndoxu côté Gambie boo xam ne am na yoon jurum Gambie noonu saa yow maîtrise nga affaire yi xanaa da nga doon waaj a dem yebbi man borom événement bi nii waaw affaire yi doo ci ngaaga de saa yi xam naa ñàkkul mos nga ci tànte wala doon xam nga daal xam nga mos na si de xam nga nu mu demee de man moom sama xel nekkoon na ci ay jamono quoi ay jamono yàgg na waaw yow saa yi mais dama ñemewul moo tax ma bàyyi foofu la géeju Amérique nekk géeju Atlanta gi fi saa yi di wax noonu foofu géej gu danger fa nekk garaw ni ko cey en tout cas moom dama ko ragal géej moom saa yi bul ci conseil sa mbokk bul ci conseil sa xarit ku la ko tàggu demal boole ji kër ga boo amee fulla wax waa kër ga ma ngay dem ku la ci wax bul ko nii non amul jaayante ko du affaire du góor yàlla de erreur mënul weesu dugg ci ndox naan da ngay dem Europe wallahi lu wér xoola am même bu fekkee am nañu ci réussir même bu fekkee am nañu ñu ko def jàll yàlla même jàll nañ mais def nañ erreur quoi bu nganda c'est vrai que boo waxee nag àdduna lépp risque la aussi mais tamit am na risque yoo xam ne daal mooy loolu jarul jël jàll dëgg wér risque ndox moom wóorul moom parce que foofu moom sa chance bëriwul quoi yaay sa chance bëriwul quoi non li nga wax sànq rek yoonu suuf yi xam nga tax mu tane mooy day am sa bakkan quoi tanewul dafa gën waaw parce que boobu mën nga am coono même mën ngaa dëpp mais da ngay dëpp ak jàmm mais gaal da ngay dëpp gars yi yeb la ci koor gars yi def la ci ay mais yoonu suuf bi sa tey soo demoon ba sa xaalis jeex yaa ngi dégg say mbokk boo leen woowee ñu xam ne yow yaa ngi diggante Mexico fii sa xaalis dafa jeex daañ débrouiller
bu ñuy leb sax daan leb dugalal la nga continuer. ma ngoog. du noonu. waaw vraiment dëgg yàlla. moo tax ne en fait te lu mu dee di nga def ay fan yoo xam ne yow yaa ngi ak sa bakkan. mën nga xiif mën nga sonn. waaw mais xëy na balaa ngay egg ci loolu ñuy wax leneen moom fekk yàlla suturaal la keneen dimbali la wala say mbokk envoyé la xaas nga ko dina sa yoon. wala sax même bu fekkee da ngay dëpp. mais ndox maanaam ndox moo amul temps boobu maanaam yoonu suuf temps bi mu am nga mën a amaat chance ñu dimbali la ndox amul temps boobu amu fa ndox da ngay dem baa mu demee neneen. waaw kay moo ko te amul. te demee neneen boobu amoo chance pour ñu sauver la quoi li ci ëpp. dëgg la yow. te loolu dafa doy waar saa loolu vrai risque la. dañoo xamul rek. mooy li mu wax la mooy li mu wax dem dañoo xam yow gis na tey jii nii yow ngay dem ba teer île boobu ñuy wax noonu naan dugg na Espagne si li gars yi wax nga ñëwaat Sénégal moo gën a jege nga dugg biir Espagne yow li ngay def noonu 10 jours 9 jours yooyu nga ñëwaat Sénégal moo gën a jege nga dugg biir Espagne île boobu ñuy teer rek. affaire moom dafa doy waar. non dafa dégg. am na ñoo xam depuis daaw ba léegi ñu ngi si île boobu depuis daaw ba léegi ñu ngi si île boobu. non dem gaaw ma yaakaar ne affaire gars yi affaire bi da leen neex rek mais yow amoo kayit amoo dara dugg ci gaal yi dem ak. dem loxo neen yoroo karaale yoroo dara. c'est que tolluwaay la rek mooy li may wax sànq rek xam nga àdduna moom ndeysaan Tafa ay kon maa ngi lay jaar Tafa àdduna moom des fois ndeysaan nit day dund loo xam ni. maanaam li tax du ko mën nettali kenn quoi risque xam nga yoonu géej gi bu sa lekk jeex doo gis maanaam bitik doo gis kenn fooy jënd ndox bu fekki dërëm yi xam nga loolu rek risque la loolu boo ko xalaatee mu waroo dugg si gaal te yoonu suuf gii Nicaragua bi boo sa lekk jeexee bu nga gis fooy bi ngay àgg jënd ay lekk dugal sa saak xam nga boo ko gën dal xel quoi man ko gaal exemple la waaw géej gi man ñi ma gis ñu dugg na tey la sa bakkan ak wanteer ko man nit boo nekkee si famille nga gis maanaam bi fa lu métti rek mun ko quoi exemple la mais bul gis maanaam gaal 200 300 rek nga dem dugg si cabax di dee loolu yi métti. loolu laa gis quoi ñun ñuy dem nappi nii rek suñu dem lañ xam xamuñu suñu ñëw ñun ñuy nappi nga xam sorewuñu fii suñu dem lañ xamuñu suñu ñëw surtout ma la nga dugg naa da nga dem Espagne. voilà mi ngi noonu nag. ak géej gi lu muy lëndëmee noonu. waaw lu muy lëndëmee. doo gis lenn. Masamba nee na Nicaragua ñaata ngay fay. fal Masamba. waaw. Masamba Nicaragua ngay laaj wala ay États-Unis ngay laaj. États-Unis lay laaj. États-Unis Masamba 4 millions 800 da nga ko laal mu yaakaar naa. 4 millions 500. 800 kay rek man kay am naa koo xam ne yaakaar naa maa fa nii sax man ci camp ba mais danga laal loolu de. parce que xam nga foofu dafa bëri ay camp quoi daa am camp boo xam ne boo fa jàllee da ngay gaaw a dem boo xam ne boo fa taxee da nga koy yàgg loolu doo gaaw a jàll. man damay gëstu affaire bu baax a baax parce que may xool la may jub ma xam bu baax fa may jëm muy xëy rek na sëmb. bonne affaire. yàlla musal rek. Nicaragua parce que béy bi rek dafa jafe fi ne Nicaragua béy bi rek dafa jafe. mi ngi woon ci 1 995 000 léegi yokk léegi 2 millions quelque tegal na. 3 millions kay waaye 2 millions kay saa waaw est-ce que bii mu romb ko bu yàgg. waaw moom ndax am na sax ñuy jaay ay 2 millions 600 700 ça ne pas. nii. waaw am na waaw mais bëriwul quoi c'est rare nga gis ko quoi parce que comme gars yi yëngu nii man daa sama waay yoo xam ne dafay dem États-Unis dafa am nationalité quoi kooku day yëngu ci affaire yooyu day yóbbu ay gars yi mais bu fekkee am na ay 15 personnes wala 20 personnes day ànd ak ñoom. bien quoi sa jabar. loolu dafa neex est-ce que nabuñu ma loolu ngay wax même bu dee góor da nga ba man mus naa dem hôpital pour visite générale nii dañ sama yaram bi yëpp lañ doon càpp ndaw si mujj gi
tax dama ne ko alma def mbokk yi comme noonu ngeen ko déggee ci vidéo bi mu nekk nag ay révélation yoo xam ne nag gars yi ñu ngi koy def ci yoon wi nga xam ne nag mooy yoonu Nicaragua bi di yoonu immigration boo xam ne daal xaw na am maanaam ay jafe-jafe bu la yàlla dimbalee mën nga ci jàll di wattandikoo noo tamit gars yi nga xam ne tamit ñu ngi ci di jouer loolu nga xam ne nag moo di bet bi di leen wattandikoo ndax ci biir vidéo bi gis ngeen ne gars yi jot nañ ci def ay jàngat di ko wattandikoo gars yi bu baax a baax ñu moytu ko ndax nag nekk na loo xam ne dafay da lay xirtal bu baax a baax drogue la daal maanaam mën naa tax loo yor rek nga daal koy ci xëpp te amul benn njariñ loraange képp moo ci nekk di ko wattandikoo gars yi bu baax a baax di ñaan nag képp koo xam ne daal bëgg nga jublu yoon wi daal yàlla dimbali la nga tegu ci ak jàmm ak salaam àgg ci ak jàmm ba mën a li nga njortu woon daal ci yoon wi nga daal di ko ci am di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen di topp seen bii nii booy leen di abonné di partager di like vidéo yi jaa ngeen jëf